Boustan Sa Kanam TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Boustan TV. Sana bore am doole yow li nga ma doon xas lépp naka da yow ni nga mujj waaw ci mooy maam si yow de indi na biscuit indi na café ba pare jàppaat machine waaw góor mooy maam si yow de